amateur nag nee nañ sa diggante Gris 2 bëgg nañ ko. waaw loolu ci ñoom la des ñoo ko teree neex. buñ la seetee diggante Gris 2 bu ko amateur yi bëggee pare na. général lañ fekk fii tey kër Sa Thiès na nga def. waaye maa ngi sant yàlla bu baax yaa si jàmm rek. ci jàmm bu baax a baax a baax. yow lañ fekk fii tey. waaw kër sa kër rak kër Sa Thiès. waaw ak kër ak Diop. waaw nga ànd ak say rak. waaw tey noo jàngatee combat bi ak noo gisee combat bi. génn Sa Thiès bi. waaw dara Sa Thiès suñu rak la suñu frère la suñu doomu yaay la. buñ ñëwee fii rek war na dañoo delloo mbaatu ci ndaala. ndax li ñuy def nii ñun buñ xewlee loolu la ñuy defal. Sa Thiès nag ku ne xam na ni mu mel ci dëkk bi ni mu mel ci yëmbal ni mu mel ci benn baraak ni mu mel ci Malika ku ne xam na tamit ni mu mel ci Diop 2 ni mu mel ci Diop 2 noonu la mel ci général noonu la mel ci mbër yëpp. kon tey jaaru na bu xewlee gaa yëpp ñëw teewal ko ndax jàmbaar la ku fonk li muy def la ku bëgg li muy def la quoi duñ def lu dul ñaanal ko rek yàlla suturaal ko quoi. mais xam na ki muy am ak ki muy dajeel. non Sa Thiès adversaire jaaxalu ko. yow ku am Diop 2. am général am gars yëpp di jàppante ak ñoom contact di entraîner adversaire du pression ci yow. waaw waaw mais gars yi ki mu am nee na xeexkat la de. non xeexkat jaaxalu ko kii bu mu xeex kii boo ko xeexloowee rek da nga koy sonal. ndax xam naa ne lu mu mënti am xeex ko gënal. loo koy yóbbu yow tey loo koy yebee boo ko yeb loo koy conseillé. liñ koy conseillé rek mooy di ko ñaanal xam na li ko war xam na fi mu jógee xam na fi mu jëm. ndax yaakaar naa fii làmb toll. moom xam na ni da cee am cër. da cee bokk. kon duñ ko def lu dul di ko ñaanal yàlla suturaal ko aussi tamit mu teey xam fi làmb ji toll ci moom. xam ni tamit gaa yi ci ginnaawam. saa bi ndam rek lañ soxla te di ko ñaanal ndam lu sedd guy bu oyof ci moom. doomu ndeyam ci ginnaawam de. waaw doomu ndeyam ci ginnaawam. loolu yow yaa ngi ci ginnaawam maa ngi ci ginnaawam te dawuñ ci dara luñ ci góobee gar ko. jàmbaar la. mais yow bi sa combat yow gars yi ñu ngi fëgg wala fëgguñu. waaw gars yi ñu ngi fëgg mais noonu la mooy loolu noonu bu jotee rek yomb. ñu ngi ci waaw ñu ngi ci entraînement yi. dolli ziar bu mbaa yaa ngi am jàmm bu baax ñu ngi sant bu baax. félicitation ci ndam li nga xam ne tey jugee nga fa. waaw amiin merci. mais yaa ngi si jàmm bu baax maa ngi si jàmm bu baax a baax. mais ba nga si jógee lan la gars yi wax. waaw gars yi ñu ngi wax boobu ba léegi ñu ngi proposé ay adversaire di ñu wax mais nag ñun ñu ngi suñu entraînement di waaj di xaar rek. xel mi ci kan la ne. xel mi nekkul ci kenn ku dul ku ñu laam boole rek ku dul xaar waroo di xaaree. mais amateur nag nee nañ sa diggante Gris 2 bëgg nañ ko. waaw loolu ci ñoom la des ñoo ko teree neex. buñ la seetee diggante Gris 2 bu ko amateur yi bëggee pare na. Gris 2 dawul xeex de. waaw man tamit daw ma xeex. nga ne ma. maa la wax loolu mooy borom Malika. waaw loolu leer na. man xale bi nee naa Malika dañ kaa war a jàppale. lamba ngi. waaw bilaay. ay bu baax gaa yi waxtaanee rek. voilà noonu la demee pare nañ. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëfaat waay.